saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. soññee ci kàddu ndaw ñi nga xam si ne moom lañ ñi soññuloo di leen wax ne maanaam liggéey boo ko gis ak bu manti doon am na commencement waa amul fu mu yem te ab liggéey moom daanaka mag ñi ñooy nekk ca kanam waaye teewu tamit mag gone yi dañuy nekk seen ginnaaw di xool ni ñuy jëfee ak fi ñuy jaar ba bu yàlla dogalee ba mag ñooñu nekkutuñ fa ñu mën a yeggale liggéey ba liggéey boo gis noonu lañ koy taxawalee ba yàlla dogal nag liggéeyu daara Tawfekh bii di wàkk si Mbàkke ummi mu ne si Masamba ummi mu nekkoon liggéey bu am solo ñu koy dégg fu ne ñu nekk ay jàmbaar lool suñu mag jiitu ko ak suñu baay ak suñu yaay ñu jiitu ko doxal bu am solo ba buñ la ci nettalee tuuti sax maanaam da ngay bëgg a ñëw nekk seen wér ba doo fi bëgg a jógee xam naa loolu ñun ndaw ñi ñoo jug pour toftali seen ginnaaw. waaw kon ci tënk rek ñu bëgg a yéegale kàddu yi nga xam si moom la doon wax mu mën ne na kon daayira bi nga xam si ne mooy daayira mag ñi nga xam si ne dafa màgg ba am beneen daayira bu ci sosu di daayira ndaw ñi kon li nga xam si moom lañu sàkku ci waajur yu góor yi ak waajur yu jigéen ngeen dimbali ñu si bu baax a baax ndax liggéey bi kat jàpp ngeen ci moom tollu fii il faut nga gën cee jàpp bu baax a baax ba nga xam si liñ bëgg ñun mënuñ bëgg mu am di leen bàyyiloo xel ngeen soññu ñu xale yu ndaw yi nga xam si ne ñu ngi ci kër yi te bokk ci kër gi chaque ajjuma dañuy def daayira bi ngeen soññu leen bu baax a baax ñuy teew fii lañ ko defee ci ëtt bi ñu ngi leen ko bàyyiloo xel ngeen soññi ci xale yi ñu bàyyiloo leen ko xel bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom tamit li nga xam si ne soob nañ ko mu defal ñu si ndam barke borom Touba loolu lépp ñu ngi leen koy sàkku ci waajur yu góor ak waajur yu jigéen xam naa ne képp koo xam si ne ba ngaa bokk ci groupe boobu noonu da ngay woote ci numéro 78 693 07 79 boo ci wootee rek dina la dugal ci groupe boobu noonu kon xam naa dañuy wàccee kàddu yi foofu noonu di wax wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi kenn ku ne ñoo ngi leen nuyu sa tur ak sant di leen ziare bu baax di leen baal xaq di leen ko baalu di jiital ci nuyu bi ak ziare bu Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér ak njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp naka noonu tam lañ ko ñaanal suñu baara ak mbooleem njaboot suñu Darou Assane gi di sant mbooloo bu baax di leen gërëm ci teewaay bi muy bis boo xam ne baaxoo nañ ko amal at mu nekk comme ni ko ñi jiitu waxee yàlla dogal bis bi ñu ko daan ànd ak Serigne Abdourahmane di ñaan suñu moom doon li yërmande ci moom te yokk ay leeram ak mbooleem njaboot suñu Masamba ummi gépp mu doon ko baax koo xam ne ak mbaaxam moom ku ne mën na koo misaal ndax ku ne ci ñun rek jëflante na ak yow ci njekk ak teraanga joo xam ne mënuloo ko sa bopp te loolu rek la doomu aadama di jariñ doomu aadama moom mënul def lenn lu may jariñ moroomam doomu aadamaam te njariñ loolu ci la suñu ëpp nekkoon ku ne xam ne ne njariñ kese la woon lu ante benn lor kon yàlla ko suñu borom fay lu kawe njortam bala mu doon liggéey mu def ci mu dajeek moom ci barke Seex Xaadim di sant mbooloo baax ci kóllëre gi nga xam ne yàlla dogal na suñu borom boole ñu ko ak moom ñi di ko sàmm di ñaan suñu borom ngeen ñaanal ñu suñu borom kattanal ñu ban yàgg koo sàmm ba fekki ko ndax ku ne xam ne kóllëre ginnaaw lay féete te suñu Abdou lebal nañu loo xam ne bu fekkente ne ginnaawam sàmmuñu kóllëre gën séqoon ak moom daa mel ne kon suñu ngor day daal di des moo tax kon suñu Xaadim waxee ñu nabi ci lii at mu jot bu ñu àggee ci bis bi insha allahu taala fas yéene nañ ko amal ci jataay bi fii seq ko ak njaboot suñu Masamba ummi gi ngir fàttali ko suñu Abdou Absa ci njàmbaaram ak ay taxawaayam yu am solo yoo xam ne taxawee na ko ëtt suñu Masamba ummi bi ba tey liggéey bi toll fii ndax liggéey bii ñu ko jagleel tey jii kenn mënu ko ci woon donte ci kilifa yi la bokkoon nga xam ne su ko neexoon toog fee ferankulaayu waaye daf daan cotiser daf ko daan jaral di teew ba ci commission organisation ci la bokkoon bi ñu formé bureau fédéral bi taxaw na ci waa ñu ba tàyyi di séddale añ kon kooku ku ne xam ne liggéey bi ñoroon na ko bay na ci waaram itam nag ba suñu borom ñoo ko dogalam kon bu fekkee ne nag ñun ñoom ñoo daan ànd liggéey boobu mu dem ba yàlla dogal suñu borom jëfandikoo coobareem ci moom ñu wan ko ginnaaw day mel ne kon li ñu suñu borom booloon muy kóllëre googu moom defoon na ci la ko ca war ñun ñoo defut li ñu war moo tax nag kon ñu fas yéene sàmmonteeg loolu
di nab na bi ci loolu ba jotaay bi saa bu accès rek xel yëpp moom lay daal daj kon yàlla na si moom may kattan guñ ko yàgg a teewe di ko taxaw allah kulli xaal ba suñu boom ñëw ak coobaram ci ñun yàlla na yéex bu waree di wax rek daayira bi ñuy sant bu baax ndaw ñi comme ni mu ko waxee léegi rawatina ki doon jël kaddu léegi ci ndaw ñi muy daayira Tawfekh boo xam ne dafa sosu ci fan yi doon daayira ndaw ñoo xam ne yàlla dogal na comme suñu xam ne wax na ko bi muy tàmbali kon kër gi dafa am ay njaboot goo xam ne ñi ngi ci suron mag ñi te war a ñëw ci liggéey bi te am pas-pas bi ak yitte ji yàlla dogal àllarba ji day tombeek ñenn ñi di jàng ñenn ñi yor liggéeyub jàmbur tax ñu ne kon nañ ñëw ci àjjuma ji nga xam ne du bisub jàng am na ci ñoo xam ne tam am nañ ci noppalu ci liggéey bi ñu mën koo dajee ngir liggéeyal sëñ bi Samba Oumy su ko defee loolu mooy sababu kon ñu formé ab jataay muy àjjuma jot fii ci kër sëriñ bi lañ ko dajee mooy ndaw ñooñu kon ñu ciy lancé waale rek njaboot gi kilifa yi ak waajur yi ñu xam ne kon am nañ daayira ndaw ñoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sa doom ñëw ci liggéey bi nga nàmpatal ko ci am na ñoom tollool ay wagg yoo xam ne àjjuma jot incha allah bu ñu amul benn ngant dañ dajee fii ci kër sëriñ bi waxtaane li ñu bokk dajale seen i addiya jébbal ko sëriñ bi te loolu jàpp naa ne sëñ Moussa waxoon na ci lu am solo waxoon na ne toolu àllarba ku am ay seex di yóbbu benn ba ca tool àllarba ba bàyyi benn bi ci kër gi bay dem ca tool dana rawee morom ji lu mu ko dul dabee ba adduna tukki te lii daayira moo fi wut toolu àllarba ndax dëkk bi ku nga xam ne nekk nañ fi jotaay boo xam ne dem ci toolu àllarba yi yombatut donte toolu àllarba mi nga am waaye nekk ci dëkk bu mag di dem toolu àllarba ku nga xam ne yombatut kon li ñuy wutaatu toolu àllarba yi muy daayira bii nag suñu yoree suñu njabootam nañ fexe ba jàpp ci seen loxo di leen yóbbu ci daayira ba bu ñu mënatut a bokk ak ñoom benn bisit te yàlla dogal ñoom ñu am xalaatu wut bis bopp seen bisu bopp muy ajjuma ji yaakaar naa war nañ leen a yombalal nag fexe ba ndaw ñooñu di wut si jotaay yooyu ngir nag dañoo waroon di ànd ak seen jàpp seen loxo di ànd ak ñoom di dem ci jotaay yi ñu facilité leen benn jotaay boo xam ne dañ ca mën a dajee waxtaane li ñu bokk dajal seen i addiya comme ni ko sëñ bi santaane kon loolu am na solo boo xam ne ñu ngi ciy lancé appel di wax waajur yëpp rek ñu bàyyi xel ci ne wax dëgg yàlla danañ leen accompagner tam ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo leen tane tuuti te yàlla dogal ñu nekk ci biir dëkk bi demuñu fenn ajjuma jot incha allah dañ fas yéene ànd ak ñoom ci jotaay yooyu di leen accompagner ngir xam ne ay ndaw dañ leen di gunge loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax soo dee kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm ci initiative boobu te di leen ci ñaanal suñu boom defal leen kattan bañ mën a am continuité incha allah ndax liggéey bi continuité rek la benn ba doole ko mooy daara bi tam am na ay waajtaay yoo xam ne waajal na ko muy ay formation bu mu war a amal ci biir koor gi mu war a tombeek le 13 ci biir koor gi wala le 14 fukki fan ak ñeent bu fekkee woor nañ suba incha allah bu ñu wóorul fukki fan ak ñett lay tombeel di ajjuma ndax li tax ñu def ko ajjuma ji mooy ndaw ñi doon tudd léegi yàlla daa dogal am na ñoo xam ne dañuy jàngi am na ñoo xam ne dañ cee yor liggéey bu jàmbur te liggéey bi dañ leen ci war a nàmputal kon waxtaan yi nga xam ne dañ ko def mu soxal daayira bi ñoom am nañ ci wàll kon nag danañ sàkku bis yi nga xam ne donte ajjuma xat na nag waaye bis yoo xam ne ñoom danañ ci mën a am accès ngir li ñuy waxtaane ndax bu ëllëgee ñu mën ñu cee wut ca jotaay yooyee ni ñu wutal suñu waajur jigéen ak suñu waajur góor yi nekkoon ci liggéey bi ndax liggéey bi ku ne xam ne ne sosowul ci suñuy loxo suñu waajur ñoo fi nekkoon bàyyee ko suñuy mag bàyyee na ko ndax xataayu jamono ak soppib liggéey ñun ñi tam dañuy dem bàyyee ko ñeneen moo xam bar sàq la wala soppib liggéey la wala tële la yàlla yeex yàlla nañ suñu borom dogal ñu am kattan di gungente ci liggéey sëriñ bi ba bañ koy tële rek wala ba suñu borom di dogal di ñëw ak coobaram ci ñun kon loolu moo sababu ñu jàpp ko ci ajjuma ji ngir ànd ak ndaw ñooñu jàngal leen liggéey bi waaye formé leen ci ba nga xam ne suñ demee ba des feetam mën a xam yoon wa ñuy jaar ngir mën a continuer liggéey bi kon loolu am solo dañ ci bàyyi xel bu baax mais ba doole ko mooy dañoo am mbokki taaliba yoo xam ne dañoo dëkk ci Kellal Jóob gii ñu bokk ak ñoom liggéey bi ñu ci ëpp ci liggéey sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma bi yàlla dogal njommi te gane si leen seeni kër jommi ñuy sàkku ci mbooloo mi yaakaar naa am na ñu doon laaj waaye lu mel ne wërsëg buñ ko mënee am baax na lu mel ne luñ mën a dugal seen gi ndax ku ne xam ne koor gaa ngi ñëw ku sa kër lakk wax dëgg yàlla ak fi ñu toll nii ci koor ak ay dépasse am ku ne xam ne metti na kon ku am loolu mën a dimbalee su ñëwee incha allah dañ fexe ban jot ci bu dee ci wàllu yére itam dañ ko itteewoo ndax ku ne xam ne jamono ji xat na tey bari na ci ñun ñoo xam ne ñu baree bari li ñu jot ci ay yére ci seen gaal yi daanaka jëfandikoo wuñ ko kon tam loolu ku ci mën a jàpp tam te yàlla tax baax na suñu fexee ban jot ci incha allah dañ fexe ba ñooñu ñëpp ñu mën caa jot ñu mën a partagé wu ak ñoom li ñu suñu borom wërsëgal ñu bokk ak suñu bokki taalibe rawatina weer wi nga xam ne ci leen dëgmal muy weeru koor di weeru promotion boo xam ne képp koo xam ne def ko ci mbaax suñu borom dana ko fulal lu kawe sa njot kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax benn ba doole ko mooy suukaru koor yi comme ni nga ko waxee yaakaar naa at yu jot ñu ngi koy laaj ñu bëree bëri ci mbooloo mi bisu tey bi ci lañ daan andi li ñu daan participer ci suukaru koor yi am na tam ñu ko def nañ ko daan defee yàlla leen suñu borom kàttanal ñu yàgg koo man yàgg koo teewee ñu yàgg koo dajale yàgg koo jox ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu yooyoo ko ba mel ne man ndax bëri na ci mbooloo mi xam ne ñoo ngi man ñooyam yàlla dogal na it am nañ kersak taxaw ci kenn naan ko nangam laa soxla woo ñun ñi nga xam ne yàlla nattoo nañu kat ñu mën a laaj ñu ne kon nañ leen laajal mbooloo mi jot li leen ko kon nag loolu mooy faciliter liggéey bi ngir nit ki mën a jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi loolu rek moo taxoon sëriñ Cheikh formé ñu lii jotaay bi kon jotaay bu am solo la
nañ ci bàyyi xel bu baax te fonk ko xam ne mën nañ cee jaamu yàlla bu baax waaye man cee jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ndax ay jaamu yàlla képp ñoo fi teew te kenn ku ci ne am na loo xam ne mënuloo ko sa bopp te boo ñëwee ci mbooloo dañ la ko mën a mënal mën dafaa wuutu kon nag nañ ci bàyyi xel te góorgóorlu ci li ñuy laaj nag donte laaj bi bari na waaye laaj bi jëmul fenn fu nekk ci suñu borom rek te yàlla ku ko lebal ku ne yaakaar na danga la fay sëñ Axaari wax na ko léegi mënoo muus ba nax yàlla waaye loo def doo tam yàlla du la nax ndax yàlla du aji naxe te bëgg ñoo dimbali képp mooy sabab mu sàkkal ñu weeru mel ne weeru koor wi ngir wax ne lépp lu ngeen ci def man maa koy fayal sama bopp day mel ne kon yeneen weer yi suñu borom dafa gënal ak weeru koor wax ne lépp loo xam ne waaye taxaw na ko ci weeru koor wi te sama jëm rek tax ëllëg yamal xiyaam man maa lay fayal sama bopp loolu nag kon war na tax kenn ku ne góorgóorlu ci weeru koor yi loo mën ci lu baax na nga def ko moo xam lu mën di doon rawatina nag nga jël aw ñam wala suukar jox ko aji woor jox ndaa woor ba ngoon yàlla dogal mu yittewoo ko tam xaw cee jaaxle wala mu xaw cee lott kon loolu lu am solo la nañ ci bàyyi xel bu baax luñ ci dajale doyut ndax mbooloo mi yittewoo nañ ko soo kon ñu bàyyi xel loolu moo doon jotaay bi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di delloo ñaanal si Abdou rek suñu borom doolu yërmande ci moom te yokk ay leeram ak mbooloo mag ñam nekkal barsàq ñëpp ak ñi nga fi nar a fekk ëllëg yëpp di wax ne daal jàmbaar la woon joo xam ne ku xool ci moom suñu borom mën na laa suturaal da nga tege ci yoon te suñu borom ku tege ci yoon mu àggale la ndax dana la gàttandu yàlla nañ suñu borom gàttandul boppam te yeggale ñu yàlla mën na ko yàlla def yàlla ñu yàlla may kattan guñ mànge weeru koor wi te lépp luñ ci jaamu suñu borom fulal ñu ko dencal ñu ko fi yàq àggut beneen ba ci doole ko mooy sëñ Ibrahima Lo mii di njaboot ci ñun yàlla dogal ñu bokk ëtt bi muy kenn ci njaboot suñu Masamba Ummi te li nga xam ne yàlla dogal na jamono daf koo laaj te jamono ittewoo ko ñun ñi kenn ci ñun mënu koo ñàkk muy jumtukaay xarale yi nga xam ne lenn ci li ñuy waxee nit ñi di ñu dégg lenn ci lii ñu jàkkaar loolu nga xam ne dana fexe ba jotaay bi suñu fi jóge woon tey ëllëg ñu mën koo gisaat mën koo couvrir yàlla dogal na am na lu ciy fàggu ngir jëmmi sëñ Masamba Ummi ak njaboot suñu Daaru Asan mu bokk ci biir njaboot gi kon nag képp koo xam ne yàlla dogal na ndax loolu mënuñu ko ñàkk ñun ñëpp dañu koy jëfandikoo yàlla dogal mu am ci studio bu mucc ayib boo xam ne bu méngoog jamono la ñu ci arrêté lu jëm ci wàllu xasida sëñ Tuubaa yi ak lu mel noonu moom mu koy taxawee muy liggéey bu am solo boo xam ne bu mucc ayib la mu def ko fii Touba nga xam ne mooy studio bi xam ne mën nañ ne mooy njëkk Touba ci studio moderne fii ci Touba rawatina fii ci Daaru Njaay studio bu moderne bu mel ne moom amagu fi ci moom lañ ko njëkk a gisee ñun bokk te jàpp naa li mu ci yor ci ay jumtukaay dégguñ ko fenn te liggéey sëñ Tuubaa ak sëñ Daaru Asan képp la ci jublu kon nag suñu yëf la muy Daaru Njaay TV wala Daaru Njaay production yëpp ñaar yëpp suñu yëfi bopp la nañ ci bàyyi xel bu baax yàlla dogal na bu ñu waree la ñu war a inaugurer studio bi insha allahu taala mu ci sàkku te waaye njaboot suñu Daaru Asan gépp rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun la bokkal ëtt sëñ Masamba Ummi yàlla dogal na rek organisation ba daay rek sëñ Masamba Ummi la ko dénk lépp lu ci war ñun la war ndax jébbaluñu léppam benn ci jumtukaay bi ñu te loola buñ ko bu fekkoon tey yàlla dogal na jotaay bi méngoo ko laaj ko it dana ko indi teg ko fii nii ñu mën ko jëfandikoo loolu sikkuur moom ñun xam nañ ci dara kon nag nañ waajal bis boobu xam ne suñu bis la lépp luñ ci war a def tam ñu xam ne ñun ñoo ko war a def ndax kenn ci ñun la mu yor lenn jumtukaay yoo xam ne ñun ñëpp dañ ko mënuñu ko ñàkk ndax jamono ko laaj kon nag war nañ ko accompagner ci wàll yëpp nag kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm mi ngi guddi di jégalu baax ci kàddu yi lu ci damm ñoo xam ne mat di jëmm ji la lu jub tam ñu sant suñu borom aleykum salaam wa rahmatullah Baye Ibrahima Lo studio boobu mu tuddee ko Baye Abdoulaye Niang jàngkat xasida nga xam ne moom bu yëngu ci xasida yi woy juróom daa yëngu waaye mu daa ànd ak Baye Abdoulaye it moo tax mu duppee ko loolu mooy lu baax rek nit moom boo nekkee ci lu baax boo fi jógee lépp lu ñuy def lu baax di la ci tudd rek Baye Abdoulaye Niang yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer barke xasida yi mu wax ne studio boobu it Daaru Njaay production la ko tudde ndax léppam Daaru Njaay la waaw dafay fekk Daaru Njaay TV sax waaye kon boo wenn tour lay doon waaye production TV benn la rek mun a site bi Asnal Xadim la ko tuddee mooy loo xam lépp daa delluwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ndax ci xaside yi lay yëngu moo tax lépp lu mu am delloo ko xaside yi ak njabootu Sëñ Daaru Asan yëpp waaw Asnal Xadim TV 4 mooy site internet bi incha allah comme ni ko sëñ Mapenda waxee ñu fas yéene ànd bu ñu koree ba suba ga ngir inaugurer studio boobu ak la ci aju lépp bu ko defee di sant bu baax mboolem ñi teew ci jotaay bi soxna Cekka it mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëñ Mbay Xëri di jëwriñu sëñ Abdou Absa moom it moo wax ne mi ngi sant mbooloo bu baax moo waroon jël kàddu jox suñ daam sax kàddu gi waaye da cee lottu waaye moo xam ne sant na bu baax gërëm na ndax moom jooyul sëñ Abdou Absa rakkam ndax njabootu sëñ Masamba Ummi gi ndax fu mu geesoo gis leen tey lépp lu mu nekk ñu ànd ci ak moom kon mënoon naa métti lool nag waaye saa bu taxawee gis njaboot gi moo tax lépp woyof tooy ci moom di sant bu baax di gërëm di wax ne it moom it ñu ngi koy sant bu baax ndax jigéen la waaye jigéen ju mën góor la yàlla na ko yàlla gën a dëgëral kàttan na ko te musal ko ci cat barke Seex Xaadim yoo xam ne daal jokk ngeen kóllëre la waykat wax naan jokk ngeen kóllëre ndax jokk kóllëre moo weesuwul lii waaw ndax lii ñu defee suñu def sa
am na ñoo adduna nag loo bëgg lu baax ak loo jàpp ne li daa rafet am na ñoo xam ne jàpp nañ ab safaan la am ñoo xam ne jàpp nañ ne fi mu toll nii lu waaye def ci lu baax rek ab safaan la ñoom lan nekk mooy dëgg waaye lu ku ne la nga nekk rek jàpp ko waaye ñun daal li ñu nekk moom gëm na ne dëgg la te dañ ci jëlee njëriñ moo tax it Sëñ Abdou Absa daa nekkoon ci jullit yàlla yi di liggéeyal yàlla ci jullit ñi moo tax bi mu ñëwee ginnaaw jullit yàlla yi di ko fàttali ko jaami yàlla yi yàlla rekk leen moom kenn moomu leen ku jàpp ne yaa moom nit ñi war ay pexe mën naa tax nit ñi topp la war a mën ngaa def ay pexe ba nit ñi maanaam bàyyi seen lépp ngir yow ndax jotaay bu doon fay 5000 ngir ñu teew fi bëri na ñoo xam ne 5000 jëru leen dagg si te ñëw teew fi yàlla képp leen ñor ak Sëñ Abdou moom jigalu leen jiwal leen loo xam ne mënuñu koo fay ñu ngi ci ba jotaay bi ngir fàttali ko kon nag jokk ngeen kóllëre gu mat sëkk goo xam ne suñu borom képp moo koy fay te moo wax ne wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula suñu borom mooy fay kóllëre te kóllëre kenn du ko dog des ko war a jokk kon Sëñ Abdou Absa yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na ko yàlla gërëmal yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer ci barke alxuraan katabtu wa kulli faaraqa sanba wa sirka wa xablu stara rabbi lesi bihtuhu tarka kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjahat ila man kafani su'a wa durra wa saka kawani afisun manihun jumlatan hida wali xaada ahbaban bihi usrihun nuska saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye